جبريل جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين في الأمين العالمين جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين في الأمين العالمين بجاره يا مالك الحق المبين فبلي ما أجي وما لست أبين ذلي بجاره عزايا واللعين ولي وجه فوق سوريا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صير رضوان والتمكين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mokidaari waxul ja al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa ñi ngi len di nuyu di len ziaré bu baax ñaan sun borom defal len jammu ta defal ñuko ta defal ñu sa'adatud daarini jéggal ñu suñu bakkar yu ñëk ak yu mujj waye mu nangul ñu suñu jaamu yalla ta fulal ñuko ñi ngi nuyu kilifay jotaay bepp buñ tambalé ci señ babakar diallo mi nga xamne moy njitul jotaay bi ak ñi nga xamne ñing koy jappalé ci liggéey bi nuyo bi daana yobalé ñepp ñu dëgg suat ak yeen ci sun darsu tay ñi ngi jéggulu ci waxtu wiñ ko warona def dafa fekkon jamono yoyé sun téléphone amon ay jafé jafé réseau ba dañu mujj joko kenn ci administrateur yi nga xamne dañu mujj joko kenn ci staff bi diko yëgal loola mais seen cheikh tidiane diallo lañ mujj jokkal di ko xamal ñu ngi koy jéggulu bu baaxa baax mbokk yi nga xamné ñi ngi doon xaar waxtaan wi ba heure boba bañ ko warona jallale wessu ko rafé kon ñu ñew ci darsu bi insha Allah ñi ngi war tambalé muqaddimatun wala muqaddamatun muqadda matun aji jitu wala muqaddimatun mun al ilm kham kham yanqasimu dana sedaliko inda al ulama fa baram kham kham ya li zahirin ti kham kham zahir wa batinin ak kham kham batin kutima lol nabef nako sirran mbir mum yu mbot mune xam xam de borom xam xam yi dañ ko seddelé muy ñaari xam xam am xam xam bo xamné mom lañu tuddé xam xamu zahir waye ci am ci xam xam yi itam lo xamné mom lañu tuddé xam xamu batin nga xamné benn bu nek dama la ko leral mune xam xam dañ koy seddale ñaari xaj amna lo xane mom lañu tudde xam xamu zahir ak lo xane mom lañu tudde xam xamu batin su ko defé nak mu leralal la ko ba nga xam ko mune zahiruhu aji feñ ja te muy xam xamu zahir al muslihu moy aji yewenal ja lil a'mali ñeel jëfi nit ki wal batin kham kham batin al muslih moy aji yewenal lil ahwali ñeel mbiri nit ki mune xam xam bi nga xamne mom lañu tudde xam xamu zahir xam xam bobu moy li nga xamne moy defar jëfi nit ki moy nit ki li feen ci jëfam moy ni muy julle ni muy woré ni muy natte afka ni muy aja makka ak ya ci aju lolu xam xam bobu mom lañu tudde xam xamu zahir xam xam bobu nak moy jëf moy defar jëf ji ngay jëf ba mu deppok ni ko sun borom tabaarak wa ta'ala santane xam xamu batin bi nak
moy xam xam bi nga xamne moy defar jëfi nit ki manam bir nit ki xalam moy melom lu melne xam xam bi nga xamne moy genn ci yow reey xam xam bi nga xamne moy genn ci yow naw jëf xam xam bi nga xamne moy genn ci yow yene sa mbokum julit ab saxan xam xam bi nga xamne moy genn ci yow ngistal xam xam bi nga xamne moy genn ci yow kañaan mu diko lim bari na lol xena dana ko lim ci bir téré ba xam xam bobu mom lañuy tuddé xam xamu batin mune fa awalun aji ñeek ji tamay xam xamu zahir du'i wayef nako bismi tafaqquhin ki turu fiqh xam xamu zahir bi mom lañuy tuddé xam xamu fiqh moy xam atay sun borom yi nga xam atay sun borom yi ni ñi julle bala nga julli lab ni ñi joxe asaka ak kan nga ko wara jox wasani ñaaral ba nak wu'i mokalef nako anhum jele ci borom xam xam ya bi tasawufin te moy xam xamu tasawuf mune bu ñaaral bi nak moy bi nga xamne mom lañuy tudde xam xam tafawuf ndax moy xam xam bi nga xamne moy defar xol moy xam xam bi nga xamne moy tax nit ki mané ak boromam ndax nit ki man na jëfé xam xamu zahiram lu melni julli jotna kabarna julli ginaa bam jappo ba nopi waye nak ndax julli gi muy julli ginaaw dugalu ci ngistal kenn du nako sub julli baxut ndax mom sarti julli yep andi nako ta sarti julli ngistal bokku ca naw bopam gis bokku ca kañaan bokku ca yene mbokam ab safan bokku ca mom de julli na niñ wara julle julli na ba noppi waye and ak lol lepp nak taxut sharia ne ko julli wo ndax julli nga waye nak bu demé ci walu tasawuf dañ nan ko julli nga ga waye sa julli gi nak pratique woko bi maana seug nga sigi def ay mouvement rek waye nak sa xol bi joxoko akam deug deug gi julli ndax ngistala nga ci te da nga warona julli ngir jëmmi sun borom tabaaraku wa ta'ala rek yaangi julli waye sa xol bi kañaana nga ci yaangi julli waye sa xol bi yaangi yene sa mbokum julit ab safan su ko defé moy li nga xamne moy defar bittib nit ki moy xam xamu tasawuf ñu diko tuddé ilmu tazkiya wala ñu diko tuddé ilmu al-irfan ndax sun borom tabaaraku ta'ala kat yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam bami wax dana amna ci yaram aw lumbu wo xane mi ngi ci yaram lumbu wo de bu baxé yaram wépp bax waye lumbu wo bu boné yaram wépp ban ñu ne ko lumbu wo moy wan mu ne modib xol kon gis nga xam xamu zahir wala yi nga xane moy defar xale bi ta moy tasawuf xol la yitté wo motax sun borom tabaaraku ta'ala bimi wax ci alquran ne la yanfa'u malun wala banun illa man ata allaha biqalbin salim alak yawmal qiyam darradu fa jarin du alal du dom ludut ko xamne andil na yalla xol bu sel motax nité tafawuf bañ xamé lolou nit ki ñu né nañ défar xolam ba nopi ndax nit ki bu xol bi rafété rek ciir yi da di koy top ndax al khalbu kal maliku fil a'dha'i khol mi ngi melne kilifa do xane mo yilif ciir yi bu xol nango rek ciir yépp dali nango kon mo ne summa ta top taqdimul fata jitalu chamsi al cham buñ ko waxe moy nit ki rek al fiqh fiqh ala tasawuf dokete tasawuf wujubuhu ak waram khadim jala feñna mune nit ki nak ñaari xam xam yi da wara jital bi dokete bi nit ki dafa wara jital xam xamu zahir dokete xam xamu batin ta lolu wajib la mën ta ñak ci nit ki bu jekke jekki jital xam xamu zahir rek wala di jëf jëfi zahir yi nga xane moy tektal xam xamu zahir da teggu ci xam xamu fiqh koka mara day tay moy atay yi nga xamne sun borom tabaaraku ta'ala daf ko teural
in fokk dang ko war di pratique motax mo ne faman kep ko xamne intama afkanuna ila ikhlal al awwal yem ci nenal ku ndek ki ta moy xam xamu fiqh mu fagané ko julé wor ak nat azakat aji makka ak ya ci aju koka day halaka dana alko fi dunya ci aduna bi hukm al ulama ci atep borom xam xam yi mune ki nga xamne dafa neenal ku ndiek ki to moy julle ak wor ak ajama kak na ta azaka yu dem non koka borom xam xam yi dañuy atté na dafa alku luy lolou moy dañu jang ci tasawuf jang dañu jang ci sharia jang ci fiqh ne ko xamne dafa wedd julli dañuy japp ne am murtad la ko xamne saxal na ne julli amna waye dafa lank julli dañ koy ray rayuk had ak ya ci aji kon koka ki nga xamne dafa lank pratiquer atay fiqi ci zahir waye mu yam ci atay tasawuf rek koko borom xam xam dañuy atina ko alkula dañuy atina ko genn ci diine la waman yakun ku nek sa ikhlalin borom neenal bisani ci aji ñaara ja tamoy tasawuf koko de yehlik dana alku khadam alak bi hukmi zil jalali ci atep yalla mi nga xamne moy borom maggi mune ki nga xamne nak ko ñaarel ki na la neenal ta moy xam xamu batin bi mune koko day da fay alku ëlëk ci atté sun borom lolu moy lan moy ki nga xamne mom day atté zahir bi manam jëfi zahir yi mi ngi koy def mi ngi julli mi ngi wor mi ngi nat azaka mi ngi def nangam mi ngi def nangam waye nak defurul xolam yene wut nit jamm yene wut moromam aw yew mi ngi yek bopam di naw bopam di ngistal di reuy di nangam nangam ba jukko yoy nga xamne moy cay cay biiri fess dal koku bu ëllëgé ba dem fa kanam sun borom tabaaraku wa ta'ala sun borom da nan ko sa jëfë ngi nonu li nga doon jëf soxluuma ci dara ndax jëfë ko won ngir man bu ko defé buñ ko tararé da fay mujju jeex kon koku bu démé ba ëllëk sun borom tabaaraku wa ta'ala atté ko da fay tektale ne mom mi kat dafa alku ci kanam sun borom tabaaraku ta'ala moy atté ak alku waye ci zahir ki nga xamne mom julit ni ken atté wo len batin li len sun borom tabaaraku ta'ala sant moy ñu ci zahir bi rek liñ feñal liñ gis ci mom motax nit ki bu xese wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah ci zahir ñu deg ko koku dañuy japp ne ci julit la señu tuñu nak ndax lim wax gem nako wala gemuko lolu nak mu dess digeentiyam ak boromam motax ku ñeek ki kuko neenal borom xam xami aduna yi dañuy jappale ko alku nga ta moy fiqh ñaare bi nak kuko neenal moy sun borom mo lay alak alak ta kuko neenal itam sa diine da fay manki ndax diine ñetti xaj la bu ci ñeek moy ngeum yalla ñettel bi moy fiqh ta moy doxal atay sun borom yi ñettel bi nak moy ihsan ta moy doxal bi nga rafetal ko ngir daf ko jëm ni sa borom tabaaraku ta'ala kon fa wajibun aji warla ala al ibadi ci jamni turan ñepp bayuñ kenn jam'uhuma boole seen manam boole fiqh ak tasawuf wala boole xam xamu zahir ak xam xamu batin likay yanalo ngir nañu am al ajr ak pay kon dafa war ci nit ki mu boole ñaar yépp ndax kum ci neenal rek diinem da fay manki kum ci neenal da fay feñ ci diinem kon nit ki wërta sagane ben ci yoy mune wa man tafaqqa kep ko xamne da nga fiqhu manam da nga deg fiqh rek jang xam xamu fiqh rek diko jefe bila tasawufin waye nak li di atay tasawuf ak xam xamu tasawuf ak jefi tasawuf jefe woko koko day faso tafassuhin boromu gennu top la bi mana lam nek du dara boromu gennu top la ndax khottu bi mana khottu kessela wo xamne amul njariñ xottu kessela ñi ngi melni abiyasu telephone waye nak amut lu bi maana sirru neeku ci bi maana lay tax ñi waxu telephone neeku ci motax mo ne wa man tafaqqa ko xane dafa fiqh rek bila tasawufin waye nak dundu tasawuf ak la tasawuf jangale koko day faso tafassuhin borom ciay ciay la moy ku gennu top la sari'un gubir fa'arif na nga xam waye waman yakun kep ko xamne nek na nak bi haksi sa ci safanu lolou moy dafa tasawuf waye nak fiqhut manam mom atay tasawuf rek lay top waye atay fiqh mom yo nam neku ci munafa innahu nakako kede amalo jengal nañ sa anho mbiram
ila tazanduq jëm ci sindiq ak zindiq buñ ko waxe moy ko xamne ak ilhad la wala ko xamne gëmut al-akhirah bi maana dal ndax bu gëmul al-akhirah xamne sun borom tabaaraku ta'ala moy fay ëlëk te li le digge dana ko def bi maana ko xamne da nga tasawuf tafiqo moy ko xamne yow buñ waxe rek nga ne haqiqa lay doxal way duma doxal sharia haqiqa lay doxal way duma doxal sharia batin lay doxal way duma doxal sahir xam xamu tasawuf lay doxal waye duma doxal xam xamu zahir buñ ne julli nga manam weddi woko waye doko def wor kadalika jexe azaka kadalika aji makka kadalika mbollem xeti atay fiqi yow nga ne do ci def dara waye dal yow damay dundu tasawuf waaw damay dundu tasawuf ay deddok ay ya ci aju comme ni ko niñ koy gisse ci ci nim bare ci bir tasawuf ño xamne dal ñom mbirum batin lañuy gëna dundal ke mbirum zahir sul khadim radhiyallahu ta'ala anhu neena ko xamne dafa jital le sagane tasawuf sagane fiq koko day ab zindiq lañ koy jappé mune wa man kep ko xamne nak jamaha boole na li fiqhin ci fiq wa tasawuf ak tasawuf fa huwa koke alladhi ma kahana huqqa yaakhna lahu ñel ko an yuttaba bu def ko top mune ko xamne nak boole na fiq ak tasawuf mune koke moy ki nga xamne jaaduna moy ki nga xamne yalla ci ñu sopp ko motax mu ne wa kep ko xamne boole nga fiq ak tasawuf nak ñaar yep diko jëfé mu ne ko ke day moy ki nga xamne koy top koko nga wara top mu ne wax ji ma wax nak akhraji genné na zal hukm bi leb até al imam iliman ja malikun ta moy malik rahimahu yalla nako yeeram mom yalla rabbi yalla geeram itam anhu ci mom al malik aji mom ja ta moy sun borom tabaaraku ta'ala mune li nga xamne wax nako imam malik moko genne imam malik ibn anas nga xamne sahabi bu manam tabi'i bu mag boole nga xamne moy imam darul hijri hijra nga xamne ci medina la juddo waye itam ci atum 93 mu jele xam xam ci kangami tabi'ini lu ku melni imam zuhairi ak imam ak nafi' ak ñeneen ak ñeneen ñu deme non imam malik radiyallahu ta'ala anhu wax nañ ne mo wax wax joju ta wax joju kangami ci borom xam xam mazhabul maliki net li nañ ko ta lol itam bo deme ci asiyatul adawi ci sara bi nga xamne imam zarghani sara nako matnul izziya ci fiqhul malikiyya naka non itam ibn khaldun net li nako naka non itam borom qawaid at-tasawuf moy ahmad zaruq net li nañ wax joji ak ñeneen ak ñeneen kon gis nga xam xam fiqh ak tasawuf meneesu leena ñaka boole ku leen boole wu rek sa diine daali manki ndax tasawuf xam xam tasawuf moy ñettelu xaju diine non la ko borom ibnu ashir waxe won khus biza bisi salati waddinu bisi salati khus aqwa urak mu jalna wal ta'ala man na nga xamne bi anna ilman naka xam xam wa amal ak jefe xam xam ba huma ñom ñaar kat wasila tasfa'adati ñoy yoni tex ajal waaw mu ne nga xamne xam xam ak jefe xam xam moy yoon wi nga xamne ku bëgg texe ci ngay jaar kon nit ki bu fekke xamna ba nopi te jefe wu ko xam nga du ko jariñ dara waye nit ki itam bu jefe te lamuy jefe teggu ko ci xam xam itam jef ja du ko jariñ dara ni baye xel lol bi maana jang ba jexal tere yi jang ba wonno lef te li tere yi digle yow deko defo ca dara han jang ga nga jang du la jariñ dara ndax da fay melni yahud ya nako alquran len net le kamasalil himar yahmil asfara waye itam di jef te la ngay jef teggo ko ci xam xam lolé itam dula jariñ may allatheena yahsinun sun'an manam zayyana lahum ash-shaytanu a'maluhum shaytan man na fek mbir mu rafetal lako ndax da ko rafetlu ci sam xel waye nak ndike diina andu ca waye nak yow sam xel dal rafetlu nako wala aada ja nga nek aada jojo rafetlu nako doy diine dak nako waye nak ñak xam motax nga diko jefe kon nit ki dafa wara jang bala jef ndax jang dogo jef moy tax ngay xam waye jef ta jango da lay dadi andil toxi doona
motax mo ne fajitahid na nga farlu fihi ma ci xam xam ak di jefe xam xam ba wa fi tasfiya ak di selal xam xam bobé wala di selal jef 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 ji ngay jef nang ko selal ci lepp lo xamne da fay rax ci jef te bokku ci jef lu melni ngistal lu melni naw jef ak yu melna min kul motax mo fi tasfiya ak nga diko selal min kulli afatin ci bepp gak gak wa fi tanqiya ak nga diko setal nga diko selal ak diko setal jef ji bokay jef na ngay samonté ak sharia ci jef ji samonté ak ndigeli yalla sun borom tabaraku taala yi bula bakkan yobale ba nga jef lo xamne da fay juyok sharia bula sa bëgg bëgg yobale ba ngay jef lo xamne da fay juyok sharia bula aada yobale itam ba ngay jef lu wote ak sharia waye bula situation yobale itam ba ngay jef lu wote ak sharia bula mbolo mi yobale itam ba ngay jef lu wote ak sharia kon dal na ngay xam waye li nga xam ba nopi nang koy jefe da nang koy mussal jef ji diko seg bam set wa sahihan nang ko werele bi sadqi ci deugal wal ikhlas ak selal kilayhima ken ku ne ci ñom ñaar tasfar kon da nga tofu bil ikhtisas ci ak jago mune xam xam ak jef ji itam nang ko werele ci deugal baña nek ko xamne lim wone bokut ak lim nek wal ikhlas ak diko selal diko def ngir jëmmi sun borom tabaaraku ta'ala xam xam bi na nga jang xam xam nanu ko waxe ca muqaddimat manam makhalikhu niran ngir jëmmi sa borom tabaaraku ta'ala ak dundal xam xam ak ngir denc ci fiir waye tam jëf ji bokay jëf nang ko jëf ngir jëmmi sa borom tabaaraku ta'ala bo defé lolou dal tok far da nga tofu bil ikhtisas ci at jaba wa bittibah ak ci top sunnatul mukhtari sunnas kany tan ka sala yalla ndoli ter nga wa sallama tam doli wolu alayhi ci mom al bari yar mi aji bind ji mone bo xamé bonopi bay jëf itam li ngay jëf nang koy deppale ak sunna yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam a bo jangé ba nopi bala nga jëf na nga jang bo jangé bay jëf itam li ngay jëf nang ko deppale ak njangalam yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam nang koy deppale ak alquran ak sunna ci deggino sahaba yi ak ci deggino borom xam xam yi nga xamné mu'tabar lañ moy salafu salih ci deggino sahaba yi ak ci deggino borom xam xam yi nga xamne degge nañ ci sahaba yi buñ né nang ko alquran nak ak sunna wala ci deggino salaf du ciegina nak yow sa deggino bop wala sa deggino borom xam xam waw wakun nga nek mulasiman nga aji taqo ak lima ñe lo xane saqula disna alayka ci yow minhuma ci xam xam ak jëf wana i nangay sori kasala tayel bi maana ci xam xam momu nang ci yano yano ba dis gan jëf yitam na nga yano yano ci jëf ba dis gan dañuy bañ dal xam xam nga yeur tuti rek dal di baye jëf yitam nga jëf tuti dal di baye ndax degg na señ hadi touré rahimahullahu ta'ala da na wax nan as xam xam fasan la wala as xam xam akus ndox ñoyam dindi wuñ sobe waye dañ koy gëna yok wala ñu ne as xam xam dal moy gunoor bobu ñuy wax kumba feeku moy bu bëtt doga seddi amna gunoor bo xamne da fay naaw lele muy naaw di dugg ci ay bët nga xane mom bu naaye fum dal rek da naka fofa lay yam moy bu as xam xam non lay mel da naka mel na masala rek boko waxe da ngay jéxal ba bop bo ci dolle dara da di indi ay toxi doona kon nak xam xam bul ne manam bul ne nangam desu ko xam lepp lo xamne luñu wara xam la geustu ko yanu ca badis gan bu fekke luy jariñ la jëf yitam geust manam jëfal ba yanu badis gan ta nga moytu lako ak tayel ndax bakkan mom daf lay xeer ci ak tayel bakkan li ngay jëf da nan la loko bëgg tek da nan la lolu atanumako da nan la lolu atanumako ta boko ko tege do def dara bakkan mom lim bëgg bu xife bëgg wuti lum lek bu maré bëgg naan bu sonné bëgg teud wa yoy yépp nak dang ko koy xañ tagat ko ci bam min ko ndax ngay nak nga tagat ko ci ak jaamu yalla tagat ko ci ak jaamu yalla mune wadum na nga sax alal lisi ci la nga xamné tasbutu da nga sax halehi ci lolé law jaa ko donte dikkel na la al mautu de kama khasabato niñ ko saxale mune boy jëf dal na nga yano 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 ci jëf ji ba buñ na la won suba la de di ñew itam nga ne ah lima yanu kon mënuma ci dolli dar rasusna manam boy jaamu yalla na nga yano yano ba buñ na la won suba la de di ñew doone na ci bokkat yenen ñaar raka na ci bokkat yenen bisi koor
na ci bokkat ay la ilaha illallah wala astaghfirullah bimaana dal jëf boy jëf na nga yono yono ba buñu nelawon suba la dée di ñew itam ah nga ne tay dal sesna mënatuma ci yok dara mune boy jëf non ngay mel non nga war mel ndax lutax moy in tahtamil dagam da nga yalo fi zamanin ci jamono khalilin ji aji new masaqatan option li zayni ñeel ñaari moy xam xam ak jëf ya khalil ya sama xarit taflam da nga mucc wa tahwi da nga laq ba do ho ginaaw ba tan'uman ay xewal dahran jamono tawilan bu yag fi jinani fi samai ci asamani ci aljanay yalla mi nga xamne moy borom asaman mune aduna mi nga xamne ab biram lu gatta gatta la lu neewa neew la nga dadi fi joge dem ci dundu go xamne dundu abadiya la amut ab app legi mom nak aduna mi nga yano ci lu bare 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 ci walu ci walu xam xam ak walu jëf nga yano ci lu bare bare ci walu xam xam ak walu jëf ah bo defé lolou baña top sa bakkan ak sa tayel kon de bu ëllëgé da nga mucc bu ëllëgé day da nga xewlu xewlu yaato yaato jamono yag ci asamani ci aljana yalla mi nga xana moy borom asaman defé nak lolou lu jar bayyi xel la ndax xam ngeen ne bar sax yag na lol nit ki bu faato ta fekk daoud gor gorlu bu rawate na mu melne man nga xamne mom ci farata yi dongu lay yam ta faratay sax nam ko wara selale duko selale ta bu noppé keut lam ci rax ci ay mbon ken xamut nam toll bi maana mom dal bu julli joté julli ba julli tisbar jotna wa digënté suba ak tisbar da naka defu genn xéetu jaamu yalla buñ xam ci suba la mujjo na julli tisbar jot mu julli ta bu mi julli da naka da ko kep kepal gawa julli mi xel mi da naka lepp ci aduna lako def di xel mi wori la ci aduna bamne assalamu alaykum bu noppé danaka bax ya ci julli ga tolu ci njang mu dal tolu ci rukun yu dal tolu ci sujood yu dal tolu ci tewlu bamne assalamu alaykum da rek dan beureup juk bax ya sala danaka ci yoon wala koy defé delu wat ci garam place ga ci nena ñok nena nga wala delu wat ci aduna bakagn nat ba tekusan digënt bi yépp xolal nak mom teggu ci ay nafila xor teggu ci ay nafila julli guddi do xiamu yalla yi demé non ah ko xam ngeen ni wal iyyazu billah ku ñaka ngi non ndax bo moytu wut lim xata jaamu yalla lepp bo moytu dana ko lek ci barfaq bala dekk yow dox budé walu xam xam itam ni nga xamné non lay dalé ñun ndaw ñi ñu bare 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 da naka da ngay gis ko xamné day gor gor lu ba jang alquran man na gor gor sax ba yalla dimbali ko mu mokal alquran waye bu ko yalla dimbalé bam jéxalu lakh deri yu tek ci ab asmawiyu tek ci muqaddimatul isya dal na ko fa ku pu xam xam ba dal di wuti ab deureum dak deureum gi nak amul après bo waxe mo ne dama bëgg boole jang ak liggey leleg muy dem leleg muy tardé leleg muy dem leleg muy tardé day mujju dutu demade sax far su ko defé waxuma la lam jangon mu diko yok way day mujju diko faté ndax du nafar du ko tal ndax aduna jital nako yité aduna jital nako su ko defé lolu da fay mujju lam jangon lepp mu dal di koy faté rawatina nak budé doomi soxna la rawatina ko xamné bayam dafa nek ko xamné kuñu tuddu la xamné diko tuddu ci aw askan waye diko tuddu ci ab juddu rawatina bayam amone ay talib bayiko su ko defé mom gor gor lu na ba jang alquran bu mokalé fa lilay amdu bu mokulul xeyna mokulul waye nak lam jang kus neew nya ab risala gën jaabari am jangam wésu wuko da nak talibey wër ko nak ah koku xam nga ne wal iyaz billah bo moytu ci musiba rek la len di jeme bo moytu kon cheikh khadim radhiyallahu ta'ala no li la denkaré mune xam xam nang ci yanu baris gann jëf nang ci yanu baris gann ta nga fexé diko deppalé ak sunna yannante bi sallallahu alayhi wa sallam mune ndax aduna bu gatt li bo ci yano ba dis ci walu xam xam ak jëf bo ëllëgé da nga noppul lol sax bo ëllëgé da nga noppul lol mune wal ta'ala man na nga xamne bi anna iktsaruhuma nakar seenu baril ñom ñaar xam xam ak jëf ma kasratil afati annak baril ay gak gak aw tarkahuma wal seenu bay ñom ñaar li xawfi ha ngir ragal ay gak gak aw adamil hudur wala ngir ñaka tewlu fil xalbi ci xol jaa dikna min a'zamil qururi bok ci gën ja maggi waru mune na nga xamne xam xam ak jëf luñ bari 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 luñu bari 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 bari
waye liñu bari lepp dañu and ak ay gak gak da nga waxon nang ko mussal ci ay gak gak moy jëf ci selut yaangi ci duggal ngistal yaangi def nangam xam xam bi itam yaangi ci duggal poukere wo yi dem non aw tarkuhuma wala nga bayyi xam xam ak jëf li xaw fi ha ngir ragal gak gak yoyé aw hadamin hudur wala ñaka tewlu wala yow nga ne na bayyi xam xam ak jëf ndax suma jëfé itam duma ko mëna tewlu ginaaw dañ ne bo jëfé itam bo jëfé du baax manam bo jëfé ta tewlu woko du baax boy jëf boy xam xam boy jang xam xam itam ta xam xam bi sel loko du baax nga ne batay nako bayyi ah lol batay ak waru la kon jëf gi ta sel loko ak waru la ak lu bari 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 bayyi gi itam ngir ne duma ko mëna selal itam batay ak waru la waaw bayyi ko xel baax xam xam bi bari gum bari te selut ak waru la bayyi jëf wala bayyi xam xam ngir ñak ngir ne duma mëna tewlu duma ko mëna selal itam ngir motax ngar nako bayyi lool yit batam moy waru gi gëna magale motax mëna watarku ka sak bayyi at tawbata tu xaw fa anta hor ngir ragala delu ilal ma'asi jëm ci ay moy yalla loolu day kaydu iblis pexem iblis la al marid may aji fetterlu mune mi ngi melni ngir nit ki nga ne ah jeurut may tuub dal ndax bakar sangam suma ko tuube dama cey delu wat rek mune lolou day pexam iblis la mo xamne mo koy pexel nit wa na baye tuub ngir ne buma tuube han duté dama delu wat ca bakar ba motax nga ne na baye tuub ha mune lolou pexam iblis la yow kay bo defé bakar tuubal rek ta fasiyene do ca delu bu la setané man mané waté ba nga delu wat ci tuubatal rek waye tarku ka tawbat bayi tuub ngir ragal ne do ngay delu wat ca bakar ba mune lolou pexam iblis la